قل لي بجاي رسول الله يا أهلي بكن دواما لدى عقدي وأقوالي. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki julliti mbokki seetaankat yi Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ni mu koy defee saa su ne waxtu ne mi ngi yeesalaat soññeem jëme ko ci mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yépp nekk ci biir réew mi rawatina ñi fare kax ca jannatul firdawsi ci kër Mbay Fall ngir ñu waajal guddi ko gàmmu ñu koy màggalee kër Serigne Touba gi nekk jannatul firdawsi ci kër Mbay Fall Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat di ci soññu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yépp ci njiitalu Serigne Khadim Mbacké ak jëwrin Serigne Mbay Diop ak jëwrin Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat nekk biir Sénégal yépp Serigne bi soññ na leen jox leen digal ngir guddi gàmmu di gaawu juróom-ñetti fan ci octobre ci atum 2022 ñëpp bokk ko dundalee kër Serigne Touba gi nekk kër Mbay Fall. ren nag Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ci ay yitte yu mu am ci bitim réew mu di ko màggalee ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nekk foofule ci Italie rawatina ci Bergamo kër Sëñ Touba gi nekk Zingoña sëriñ bi dina ànd ak ñoom nekk kenn ci ñoom nekk benn jullit ci ñoom nekk benn taalibe murit ci ñoom fas yéene ànd ak ñoom nañu ko daan dundale mu fekk si leen ca loolee fas yéene dundal guddik rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki seetaankat yi ñu dégtal leen wooteeb Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ak soññeem ci guddik rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ku ne xam na ne gàmmu Sëriñ Tuubaa gàmmu la daan defal boppam daan ko dundalal boppam ku ne xam na ne bu fekkonte ni na ko sëriñ bi daan dundale ci njaareem loola lañu wéyal yaakaar naa du am lenn lu muy yamal ci biir réew mi ak ci bitim réew benn bés buy yam ak boobu waaye mooy li mu daan dundalal boppam te xëy na ñu bari loolu am nañ ci kumpa daan ko dundalin woo xamante ni da ci daan génn kilifa yëpp it di ko fekk njaareem kilifa yu mag yëpp kilifa yoon wi yëpp kenn ku ci nekk ak sa mbooloo jàngkat yi alxuraan yi jàng xasida yi durusi ak kuréelkat yi ñëpp ci penc mi ñu def ay buum góor ñi féete nii jigéen ñi féete nii ñu di ko gàmmu ba suba sëriñ bi ñaanal mbooloo mépp ñaax leen ñu yeewee ko bi mu fi bàyyi ko beneen bis bi nga xamante ni amaat na ci yoon wi bu ci njëkkaat mooy bis bi sun borom dogalee mu daje jeeg moom Cheikh Moustapha wooteel ko ca Touba muy bis boo xamante ni moom Cheikh Moustapha lam ca diggoog boromam ñëpp dégg nañ ko mooy képp ko fanaan Touba suñ borom araamal na saw yaram ci sawara bis boobu ba ca toppaatit mooy bis bi nga xamante ni sëriñ bi digle woon na ko waaye digle ga nag kenn ku ci nekk rek fa mu nekk fa la ko doon defee maanaam fu taalibe bi murit nekk rek fa nga nekk fa nga ko doon defee waaye nekkutoon nag daje goo xamante ni mbooloo mi dañ leen di woo fi benn béréb ñu bokk daja fa kon mooy bis bi ci topp gannaaw bi la ko Cheikh Mouhamadul Fadal woote muy bis bi ñuy wax màggalu Touba woote ko ca Touba boo fekkee ne Cheikh Moustapha jóge na fi rafet naa ci njortu ba am ñaari at wala at boo jëm yetti at mu woote ko ca Touba murid yi taalibe murid yi yëpp ak jullit yëpp di ko ca fekk kon gàmm gii nag moom la ñuy dëgmal muy li sëriñ bi daan defal boppam te fonkoon ko lool nag ñu ciy sant nag Maolana Cheikh Salih ndax moo ko dundalaat musta dañ ci di ko dundal ndax képp ko yaroo ci keppaaram def naa ci keppaaram fukki at ak ñett waaye daaram yëpp su gàmmu masaa jot fenn fu ci nekk def na fa yóbbu bernde yu doy sëkk waa tund wépp it foofa la ñuy ñëw ànd ak donga yi ñu fanaanee dundal gàmm gi ci jàng alxuraan ak yëkkati xasida ba asamaan set nu door a ñaanalante ànd ak bernde ya bi mu nekkee jataayub Sëriñ Tuubaa it ci la ko gën a feddalee wax ni képp ku yamale guddi gàmm ak guddi ga ko njëkkoon dara jëru ko ci ab jullit joxe ndigal fépp fu kër Sëriñ Tuubaa nekk wala ay taalibe di fa daje ñu di ko fa def joxe ndigal ku ko mën a dundalal sa bopp nga xam ne am nga kàttan gi nga di ko def ku ko mënut ña la gën a jege ñu di ko dundal nga ànd ak ñoom di ko dundal ak ñoom foofa loolu di maa ngi ciy soññee kon na ma ci daan soññee foofee ca kër Sëriñ Tuubaa gi ci kër Mbay Fall ca jannatul firdawsi
ren it xëy na am naa ngàntal teew fa waaye sëriñ Xaadim ma nga fa te dina ko ànd ak jëwriñ yëpp rawati nag waa kër Mbay Fall ci njiital jëwriñ sëriñ Babacar Diop ak bokki teel bi ya fa nekk yëpp kon loolu it maa ngi ciy soññ jëwriñ yëpp maa ngi leen di jox ndigal ak soppe yi ak xarit yi kenn ku ci nekk nam fa daan teewe ñu xam ni dara soppiku fa nañ ko daan dundale rek na lañ koy dundale ci ay berndeer ak jàng alxuraan ak xasida ak jàng yëkkati ak waxtaan yu ñuy dolli suñu digganteeg suñu borom ci wàllu jikku ak ci wàllu doxalin suñu digganteeg suñu borom ak suñu digganteeg suñu borom yi jaam yi nekkal ci kaw suuf xëy na nag man suñu borom dogal na mi ngi ma fekk fii ren ci Italie am naa yéene yi nag kër Serigne Touba gu fi gën a jege ma doon ab jullit doon ab taalibe murit fas naa yéene ànd ak ñoom nañ koy dundale ma fekk si leen ca noonee ànd kook ñoom di kenn nag ci ñoom di kenn di jaamu yàlla di ab jullit di am murit dara dolli ko wut ci loolu ñoom nañ ko daan wéyale di ko doxale noona nañ ko wéyale noonee nga xam ne kenn laa ci biir murit yi rek ku dikk suñ borom dogal maam ay yitte ci bitim réew mu fekk ma fi may ñëw di ko ànd ak ñoom rek loolu rek la dara dolliku ci nag loolu damay bëgg ñu xamee ko noonu rek la tëddee nañ ko daan dundale ñoom ci seen wàllu bopp rek ci seen i waxtaan ak seen i durus ak seen i jàng lu mu ca doon damay ñëw topp seen gannaaw di mbokkum taalibe rek waaye amatuma lenn lu ma cay def feneen fu mu mënoon a doon it noonu dong boobu taxawaay dong laa ci fa seen i am ndax tàmbali nañ ko fii nu nekk nii ñu ngi ci jàng joxe nañ doggi kaamil yi niñ ko séddalikoo ci suñ biir niñ séddalikoo nuur daara niñ séddalikoo jaalibatu yi loolu lépp di ko def addee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko def addee Serigne Touba Khadimul Moustapha addee Serigne Saliou di fi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñ borom yàggal ko fi te may ko ak wér kon am nañ yéene bu nu yàlla mayee tal gi may nu fekke gi insha allahu fii ci Bergamo Zingoña kër Serigne Touba gi nekk foofu yi am nañ yéene ànd ak taalibey murid yi fi nekk di dundal mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam ñu ànd ko ñoom ci gën ngaa rafet yi ne anam jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh